أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab bu fekkente ne c'est la première fois nga tombe ak suñu vidéo xanaa ma fàttali rek canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçons di jëm ci Nahwu ak I'rab kon bu fekkente ne kon Nahwu ak I'rab yitteel na la kon canal bi sa canal la kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne ñoom tamit li yitteel na leen mooy Nahwu ak I'rab boo ko defee tamit yàlla bindal la si tiyaaba si nga partager xam-xam bi te nag ñu ngi fas yéene continuer suñu buntu di ñu wax al mujarrad wal mazid ñu ngi nekkoon nag al mujarradu sulasi wa maziduhu ñu ngi fas yéene continuer mooy suñu ñetteelu leçon bi si buntu bi léegi fii mu ne daraba rajulu sariqa daraba arrajulu ash-shariqa boo koy firi daraba mooy dóor na daraba dóor na arrajulu ku góor ki kan la dóor ash-shariqa mooy sàcc bi daraba mooy dóor na arrajulu mooy ku góor ki dóor na kan la dóor ash-shariqa mooy sàcc bi boo koy doon i'rab daraba danga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi daraba fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax ar-rajulu moom mooy nekk fa'il marfu'un ar-rajulu fa'il marfu'un ash-shariqa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ash-shariqa maf'ulun bihi mansubun kon lii mooy i'raabu daraba ar-rajulu ash-shariqa daraba fi'lul maadi ar-rajulu fa'il ash-shariqa mooy maf'ulun léegi nag ñu ñëw si côté sarfu boo xoolee kalima daraba moom boo koy def si côté sarfu mu ngi nekk si ala wazni fa'ala daraba fa'ala gis nga daabi moom mooy nekk fa'ul fi'li arabi mooy arabi moom mooy nekk aynul fi'li jubur baabi moom mooy nekk laamul fi'li kon daraba fi'lul mujarrad la fi'lul mujarrad sulasi lañ koy woowee moom la ñuy tuddee fi'lul mujarrad sulasi parce que boo xoolee ñetti xaraf yi ñoom ñooy fondement bi mooy daa ra ba ñoom ñooy asliya ñoom ñooy fondement bi moo tax mu nekk fi'lul mujarrad sulasi waaw mooy ñetti xaraf yooyu parce que boo leen nattee si fa'ul fi'li bi mooy fa'ala daraba daa bi moom mooy nekk fa'ul fi'li ara bi moom mooy nekk aynul fi'li baa bi moom mooy nekk laamul fi'li loolu moo tax mu nekk al mujarradu sulasi léegi nag boo ko bëggee def mazid foofu da nga koy yokk léegi boo xoolee kalima daraba ñett yi mooy daa bi ak ara bi ak baa bi lépp loo xamante ni yokku na si mu nekk ñeent wala mu nekk juróom wala mu nekk nga yokk si ñett mu nekk juróom benn xaraf loolu la ñuy tuddee mazid exemple mu ngi nii mu ne tadaaraba ar-rajulaani gis nga tadaaraba ar-rajulaani tadaaraba mooy ñu ngi dóorante ar-rajulaani ñaari góor yi ñu ngi dóorante mooy tadaaraba rajulaani boo xoolee kalima tadaaraba mazid la moom la ñuy wax al mazid parce que dañ kaa yokk daraba la woon gis nga daraba kese la woon léegi nga yokk si taa bi danga kaa yokk mooy taa daa ra ba taa bi al mazid lañ ko wooye taa bi zaid la ak alif bi gis nga alif bi zaid la kon ñaari xarf nga si yokk mooy taa bi ak alif bi kon xuruful asliya yi fondement yi xarafu asliya fondement yi daa ra ba mooy bi daraba la woon
léegi fii nga def ko mazid mooy nga yokk si taa bi ak alif bi mu nekk tadaaraba. kon taa bi ak alif bi bu nekk alif bi ni nekk si digg bi ñaari yooyu al mazid la. kon fi'lu maadi bi moom la ñuy wax fi'lul mazid. fi'lul mazid mooy fi'lu bu ñu yokk. fi'lul mujarrad mooy fi'lu boo xamante ni yokkuñu si dara moom la ñuy wax al mujarrad comme daraba. gis nga daraba moom la ñuy wax fi'lul mujarrad. léegi boo si yokkee nag soit nga yokk si benn xarf wala ñaar nga ne tadaaraba. gis nga tadaaraba yokk nga si taa ak alif bi yooyu bokk si woon. kon boo si yokkee moom la ñuy wax fi'lul mazid. gis nga fi'lul mazid. léegi boo nee tadaaraba fi'lul maadi mabni al fathi ar rajulaani moom mooy nekk fa'il marfuun waaye nag da nga naan wa alaamati raf'ihi al alif niyaabati anil dammati li annahu musanna. boo paree nga ne woon nuunu iwadun anil tanwini fil ism al mufrad. li mooy i'raab tadaaraba ar rajulaani. kon fii yokk nañ si ñaari xaraf mooy juburtaa bi ak alif bi yooyu zaid la. kon fi'lu bi tadaaraba moom la ñuy woowee al mazid. fi'lu bii di daraba moom la ñuy wax al mujarrad. fii tamit noonu la fii mu ne xasunal jawwu. gis nga xasunal jawwu boo koy xoolee fi'lu xasuna fi'lul maadi la. boo koy nattee si faawul fiil ak aynul fiili ak laamul fiili da si tollu rib parce que boo ne xasuna loolu day nekk ala wazni faula. xasuna ala wazni faula. gis nga xasuna looy day tolloog si peese faula. kon xaa bi moom mooy nekk faawul fiili bi siin bi moom mooy nekk aynul fiili nuuna rak bi moom mooy nekk laamul fiili di faala. waaw faula xasuna da si tolloo rib. kon boo xoolee xasuna moom la ñuy wax fi'lul mujarrad nga xamante ne ñetti xaraf kese la amul dara lu si yokku moom la ñuy wax fi'lul mujarrad. kon xasuna da nga naan fi'lul maadi al jawwu mu nekk fa'il marfuun. léegi nag boo xoolee xasuna ñetti xaraf la moom la ñuy wax al mujarrad. léegi nag bu amee lu si yokku moom la ñuy wax fi'lul mazid. exemple mu ne taxassanal jawwu. gis nga taxassanal jawwu. gis nga boo xoolee taxassana ak xasuna du nekkul benn parce que fii ñetti xaraf la te fii boo xoolee juróom la wala juróom la. fii juróom la taxassana parce que taa bi zaid la yokk nga si juburtaa. yokk nga si siin tamit yokk nga si siin parce que fii taxassasana la woon taxassasana. léegi ñu jël benn siin bi ñu daal di koy def idgham moo ñu daal di koy suul si beneen siin bi mu nekk ñu daal di si def sidd mu nekk taxassana. kon foo gis sidd xamal ne ñaari xaraf yu nuroo la ñu daal di jël benn bi dugal ko si benn bi après ñu daal di jël sidd bi daal di si def sidd mu nekk taxassana. te asli bi taxassasana la woon léegi ñu daal di jël benn siin bi daal di koy dugalaat si beneen siin bi ñu daal di jël sidd def si mu nekk taxassana. kon taa bi zaid la ak beneen siin bu ñu si yokk bu ñu dugal si siin bi boobu zaid la mooy sidd bi mooy ñaar. kon fii yokk nga si ñaari xaraf lañ si yokk mooy taa bi ak siin bi. gis nga fii xaasuna ñetti xaraf kese la woon. léegi boo nee taxassana yokk nga si juburtaa bi ak siin bi mooy sidd bi. kon fii taxassana fi'lu bi fi'lu la ñuy wooyee al mazid. bépp fi'lu bu ñu yokk moom la ñuy wax al mazid. waaw bii al mazidu mazid ñaar la mazid boo xamante ne ñaari xaraf lañ si yokk mooy taxassana. al jaww moom mooy nekk fa'il marfuun. fii tamit mooy ñaari misaal yi mujj dalay wax al mazid boo xamante ne ñetti xaraf lañ si yokk. boo xoolee fii nii fahima afhama benn xaraf lañ si yokk mooy alif bi. xamala ak xamala moom tamit benn mim lañ si yokk mooy sidd bi. laiba laaba benn xarf lañ si yokk. kon ñetti misaal yi benn xarf lañ si yokk. yii misaal yi ñu yokk si ñaari xaraf. gis nga dafaa ñu ne in dafaa alif bi ak nuun rek bi ñaari xarf yuñ si yokk la kon mazid la. kon fii ñaar dañ si yokk.
léegi fii nag mu daal di lay woon fii fu ñu yokkee ñetti xaraf moom lañ lay jàngal fii moo tax mu ne radiyal walidu an ibnihi radiya mooy kontaan na al walidu mooy waajur bi kontaan na an ibnihi si doomam bi gis nga radiya kontaan na al walidu mooy waajur bi kontaan na an ibnihi si doomam boo xoolee radiya boo ko irab da nga naan radiya fi'lul maadi mabni alal fathi radiya fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax al walid moom mooy nekk fa'il marfu'un an ibnihi an xarfu jarrin ngay wax an xarfu jarrin ibnihi mu nekk jaare majruur léegi boo xoolee kalima radiya al fi'lul maadi lay nekk waaye fi'lul mujarradu sulaasi mooy mujarradu sulaasi moom boo xamante ne ñetti xaraf asliyal yépp ñoo si nekk boo ko nattee si faa'ul fi'li bi ak aynul fi'li bi ak laamul fi'li bi da si tolloo rib comme radiya nga ne fa'ila radiya fa'ila kon arabi moom mooy nekk faa'ul fi'li moom mooy tolloog faa bi daa bi moom mooy nekk aynul fi'li mooy tolloog ayni bi mooy fa'a mooy tolloog ayni bi yaa bi moom mooy nekk laamul fi'li moom mooy tolloog laama rek mooy tolloog laamul fi'li bi di fa'ala radiya fa'ila radiya kon fii fi'lu bi moom la ñuy wax al mujarrad parce que amul dara lu si yokk faa'ul fi'li bi ak aynul fi'li bi ak laamul fi'li bi amul dara lu si yokk kon radiya fi'lul mujarrad lañ koy woowee léegi nag lépp loo si yokk day nekkaat al mazid mooy fi'lul mazid exemple nga ne istarda al waladu abaahu gis nga boo xoolee istarda fi'lul maadi la gis nga istarda fi'lul maadi la te asliya radiya la woon léegi kon lan lañ si yokku alif bi da zaid la benn siin bi dañ kaa yokk muy ñaar taa bi tamit zaid la kon fii am nañ fi ñett xaraf yoo xamante ni dañ leen a yokk mooy alif bi ak siin bi ak juburtaa bi kon fi'lu istarda fi'lul mazid lañ koy woowee parce que am na yuñ si yokk waaw parce que fi'lu asliya bi fondement bi radiya la woon fondement bi boo xoolee radiya moo nekkoon fondement bi kon boo si yokkee ñetti xaraf mooy alif bi ak siin bi ak taa bi yooyu mazid lañ koy woowee kon fi'lu bi fi'lul mazid lañ koy woowee boo ko irab istarda fi'lul maadi ngay wax alwaladu moom mooy nekk fa'il marfu'un abaahu moom mooy nekk maf'ulun bihi fii tamit noonu la haadaba zahru moom tamit noonu la boo xoolee haadaba day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi az-zahru moom mooy nekk fa'il marfu'un waaye nag boo si yokkee nga ne ihdaw daba gis nga ihdaw daba zahru gis nga yokk nga si alif haadaba la woon yokk nga si alif yokk si waaw bi kon fii yokk nga si ñaar mooy alif bi ak waaw bi mooy ihdaw daba kon yokk nga si ñaar fii yokk nañ si ñaar kon haadaba boo ko yokkee danga nekk ihdaw daba kon ihdaw daba day nekk boo ala wazni if'aw ala kon ihdaw daba fi'lul mazid lañ koy woowee parce que dañ kaa yokk kon ihdaw daba danga naan fi'lul maadi mabni al fathi az-zahru fa'il marfu'un kon fii lañ koy yemalee ñu ñëw si qaa'id bi fii mu ne al qaa'id mu ne al fi'lul mujarrad ma kaanat jami'ul ahrufihi asliya buñ la waxee fi'lul mujarrad nan nga koy xamee danga naan fi'lul mujarrad daal fii lu ñuy wax fi'lul mujarrad ma kaanat jami'u hurufi asliya day nekk xuruf yi yëpp day nekk asliya day nekk moom moo nekk fondement bi day nekk fa'ala ala wazni fa'ala fa'ul fi'li bi ak aynul fi'li bi ak laamul fi'li bi day tolloo rip comme niñ ko jàngale kon fi'lul mujarrad ma kaanat jami'uhu huruful asliya fi'lul mujarrad daal day nekk mbooleemu xaraf yi day nekk huruful asliya day nekk fondement léegi mu ne fi'lul mazid ma zida fiihi xarfun aw aksar ala hurufil asliya mu ne fi'lul mazid lu ñu woowee fi'lul mazid mooy fi'lu bu ñu yokku mu ne ma zida lu ñu yokk fiihi xarfun
mun nga see luñ si yokk benn xarfu aw aksaru wala ñu yokk si lu gën benn xarfu mun nañ see yokk ba ñaari xarfu wala ñett léegi ñu yokk ko ala xurufil asliya si xuruful asliya li ñu waxoon xuruful asliya ñett yële boo si yokkee benn xaraf wala ñaar wala ñett fi'lu boobu moom la ñuy woowee fi'lul mazid moo tax mu ne fi'lul mazid lu ñuy woowee tuddee fi'lul mazid mooy maa ziida lu ñu yokk fii si moom xarfun lu ñu yokk benn xarfu aw aksar wala lu ëpp benn xarfu ñaar wala ñett comme nuñ ko jàngee ñu yokk ko ala xuruful asliya mooy si xuruful asliya ñett yële mooy faamul fiil ak aynul fiil ak laamul fiil yooyu buñ si yokkee bu amee lu ñett yooyu bu amee lu si yokku rek moom la ñuy wax fiilul mazid léegi mu ne as-sulaasiyu yakunu mazidan fihi xarfun aw xarfaani aw salaasu axrufin mu ne nag fiilul sulaasi mooy fiilu boo xamante ne ñetti xaraf la am moom la ñuy wax fiilu sulaasi nee na yakunu mazidan dina nekk mazid mooy dinañ ko yokk léegi dinañ si yokk nag xarfun dinañ si yokk benn xarfu aw xarfaani wala ñu yokk si ñaari xarfu aw salaasu axrufin wala ñu yokk si ñetti xarfu loolu la ñuy wax fiilul sulaasi al mazid bi mën nañ see yokk ñaar wala ñett wala benn comme nuñ ko jàngalee si leçon bi si bunt bi kon bu ñu ñëwaatee ñu jël al mujarradu rubai wa maziduhu insha allahu rabbi ñu daal di koy jàngale kon fii lañ koy yemalee tey haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu